exclusivité maa leen ko jox. xale bi mën nañu cee xam kan la war a doon. si bari na wax dëgg yàlla mënuma koo takk parce que nit la koo xam ne moom dama koy tooñ naan ko bu gàmmu dëgmalee ci la sa réseau bi di baax. mooy loo bëgg a dugal bàyyil ba gàmmu jub si. mais yow oustaz bu ñuy wax ci moom ne Aziz dafa rakkaaju bu gàmmu jotee du ànd ak sagoom day parce que noonu la mel li mu ñëw Tiwaawan avant gàmmu ak léegi xamoo nu mu toll jamono bu nekk mi ngi ñëw di vérifier di xool di waajal te loolu yaakaar naa bokk na ci cofeel boo xam ne am na ko ci tarixa bi jumaa ji biñ koy laajal gis ngeen guddi gi mu fi toog dajale 1 milliard ci télévision bi mu nekk sagu l'islam bi nekk sagu tarixa bi yëpp gàmmu daal bu dëgmalee day rakkaaju. mais en tant que nitu diine duñ la bàyyi te laaju ñu la ci coow li rëmbe réew mi fan yi muy Cheikh Omar Diagne li mu wax ci li fa diine yi kenn ku nekk génn am lu mu ci wax en tant que ngay wax ci diine ñoo déggee kàddu yi Cheikh Omar Diagne réaction yi ci ñuy jàpp. waaw xam nga Sénégal gii nu nekk dafa am ay réalité bi mooy dafa am koo xam ne boo xaree xol bi dafa am ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba moo ci nekk. am koo xam ne boo xaree xol bi Seydil Hadj Malick moo ci nekk am koo xam ne Bu Kuntu am koo xam ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass koo ci laal pas-pasam rek laal xolam. moo tax nañuy éviter di laal pas-pasu jàmbur. parce que ku ne ak la nga gëm. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf fi nekkoon nag yéeféer yi te pourtant yàlla da ko wax ni ko waxal sa gaa yi luñ la gëm-gëm. buñ saaga yéeféer yi parce que buñ saagaa yéeféer yi dañuy fayu. te bu nu fayoo man lañ saaga. wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu allaha aduwan bi gayri ilmin. yàlla ni yonent bi waxal sa gaa yi nañ la gëm rek te réglé. bu ñu critiquer pas-pasu jàmbur. yàlla da koo tere woon yonent bi ni ko waxal sa saxaaba yi ni leen bu ñu critiquer pas-pasu jàmbur. koo critiquer pas-pasam yaa ko tooñ. te tooñ baaxul. dañu ko moytu. ci taarixu gàmmu ku ne xam na ni Seydi Hadji Malick moo njëkk a woote gàmmu lu tax bu gàmmu jegsee rek sunu yeneen mbokk yi di critiquer naan gàmmu bidaa la ak xaalis bi nga xamante ni moo ciy dem ak maanaam nit ñi ni ñu bëggee Seydi Hadji Malick est-ce que jàppoo ni war nañoo defaraat li nga xamante ni moo di sunum réew ba nit ñi xam lan moo waral gàmmu gi ñuy gàmmu. koo gis muy critiquer gàmmu. amul mbooloo amul nag amul sañcakat amul ñuy génn. dégg nga waxal na dof la sax bu génn gàmmu dof la. koo gis muy critiquer gàmmu. amul mbooloo mu bari. amul ay sañcakat. amul nag yu bari. amul ñuy toog di julli ci yonent bi. yii ma la wax yëpp yàllaa ko santaane. julli leen ci yonent bi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. yàllaa nu ko sant. fii dañuy wàccee ay kaamil. dañuy wasifa dañuy julli ci yonent bi. boo ko critiquer foo koy teg. beneen bi ci des mooy looy critiquer muy gën a neex doo noppal. ñun kenn dañoo mën a teree gàmm. gàmm yéen ba ngeen dalee dégg ñu naan daa xaraam ak bidaa laak puukare laak mënoo wax ba péage bi du yëg boppam ci gàmm gi. jaaykat yi gis ci seen bopp. gàmm Tiwaawan màggal juddug yonent bi la. kenn mënuñu koo teree def. te majorité bi nag fii la. waaw majorité bi non maanaam ñii gàmm. ñii contre gàmm ak ñi d'accord ci gàmm. ñi d'accord gàmm ñooy majorité bi ñoo ëpp. mbooloo mu néew du xeex ak mbooloo mu bari. ñaara man kenn te ñett du bari. yàlla na yàlla defal taw bi. ñëpp ñooy gàmm. waaw waaye tey boo nee gàmm sa xel dafay dem Tiwaawan te dañuy gis ni boo duggee ci oto na ko damay gàmm boo sàgganul mu andi la Tiwaawan loolu lu ko may maam Seydi lu ko may maam Cheikh Seydi Hadji Malick. waaw xam nga maam Seydi Hadji Malick daf ci dugal lu exceptionnel. mooy burdu. xëy na ñëppay gàmm mais burdu waa Tiwaawan ñoo koy def. moo tax rumeur bi di ëppee fii maa ngi waajal burdu bi kañ la burdu bi di tàmbali mais tey boo demee Medina Baye dañuy màggal juddu yonent bi nga dem Ceneba dañu koy màggal bitim réew sax dañuy màggal juddu yonent bi ndax man maa ngi war a dem benn tournée boo xam ne après gàmm ca Italie ak France Torino ak La Spezia dañuy def seen gàmm le 21 ak le 22 ak le 28 ñooñu ñi ngi gàmm mais bëgguñoo coïncider ak gàmm Tiwaawan moo tax ñu bàyyi ba gàmm gi jàll ñu organiser ko foo mën a nekk daal bu guddi gàmm jotee soppal yonent bi tey julli ci moom incha allahu rabbi nag yi nga gis mu génnee ay centaine de millions di fay te bu doon këram juróomi nag rek doy na ko wala ñaar nga gis ni lu baax lay def
te wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ardi yàlla nee na kuy jëriñ nit ñi di nga fi yàgg parce que yàlla nag coow li nit ñi dong nga ko ñor moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan faral di wax ni jox benn nit mu lekk ba suur ku xamoon li ci nekk ci jaamu yàlla moom ngay dëkke kon moom bu amee yéene boobu di ko def dañu koy ñaanal lépp loo xam ne def na ko ren déwén yàlla na ko yàlla fay lu ko ëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk lu am solo ñu gis tamit démb ci waxtaan boobu ngeen xam ne amoon nga ko bi ko Serigne Bassirou seetsee nga amoon ko waxtaan wu am solo maanaam Serigne oustaz ku ko xam-xam ne du raayukat kenn koo xam ne nii tey defaloo ko dara waaye da nga taxaw te amu ne maanaam nit bu defee lu baax dañoo taxaw war koo wax directement ñu gis ne nga wax fa kàddu yu am solo lool. waaw xam nga yàlla daf ñoo boole te Sénégal ni ko yàlla bindee su la yàlla boolee koo xam ne jàpp nañ ni moo la ëpp teraanga immédiatement borom xol yu nga xam ne rafetul dañuy jàpp ni diw alal nga àndeek moom or que jamono fi mu toll avancé na avancement boo xam ni kenn mënatu la defal sa morom lu mu amul parce que nag kaas yi wuute waaye ku xëy di nga guux moom yàlla daf ñoo boole ñu bokk tariixa bi nu bokk ginnaaw loolu it ñu soppante ndax man ku ma xam-xam ne du ma raayal ginnaawam kenn waaye jàpp gi mu ñu jàpp ak yëg-yëg bi mu am ci ñun moom lañ ko delloo xam nga ànd jariñante la tey Aziz teraanga jum mën a am bu bëggee tabax kër day woowi maçon Aziz du maçon su bëggee ku ko pentiral këram day wuti pentirkat waaw pourquoi yàlla bi mu ko mayee teraanga defu ko mu mën a pentir mën a tabax mën a def lépp parce que yàlla de mën a rey nag yi mais yàlla mooy séddale loo bari la am loo manqué lu sa morom am te da nga koy soxla loolu bi ko olof di wax ñun ñii kenn judduwul loo bari la boo génnee romb loo moomul yàllaa nu boole nag ñuy ànd ñun ñëpp àndin bu rafet soppante bëggante jàppante te yàlla rek tax mu di ñu jëriñ ci xalaatam ñun itam ñu di ko jëriñ ci sunu xalaat lépp loo xamante ni bii xeetu teraanga la rek séq na ko ak ñun defal nañu façon teraanga bu nekk teraanga yëpp nag bi ma ciy faral di cité mu gën ma cee marqué mooy moom a njëkk a wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki la njëkk a wan yonent bi doo ko yemale kenn ak yeneen moo tax man lu ma mën a dégg sama diggante ak moom rek neex na ma parce que nag moo ma woon sallallahu alayhi wa sallam mais tamit lan ngay wax ñi nga xam ne dañuy faral di nekk di wax naan kii di Aziz day ci tëroo ci gàmm gi nga xam ne moo di gàmm Seydina Muhammad waaw mais xam nga Sénégal moom dama lay wax benn affaire boo bëggee mbasin amoo ko koo gis mu sol ko nga doo ko nangul Aziz bu ko neexee tiitaru xam nga allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaar sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum yàlla nee na kii def yéen a ngi bàyyi xel nag bi ma ni nag bi yéen a ngi koy bàyyi xel yàlla nee na kii def am na nag bu féete nii de bàyyi leen xel ñaari nag yi gars yi nañ pause Oustaz nee nañ pause wala ñu tuuti wala ñu tuuti waaw moo tax ma arrière ma ni nit ñi xamuñu ni kii def di ko fësal di ko wane ak kii def di ko nëbb ñooyam atte yàlla nee na ñaar ñëppay fayeeku alladina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniya sunu borom nee na am na koo xam ni suy joxe dalay woo ci discrétion jox la am koo xam ne dalay joxe addina bi yëpp gis ko yàlla nee na ñaar ñëppay fayeeku nëbb geeg feeñal gi ñëppay fayeeku kon donc toog naan dafay ngistal dafay wanew dafay nangam ñaanaloon ko yàlla mu gën koo mën di ko def am na solo loolu moo ëppoon njëriñ parce que yow mi toog naan diw day ngistal day wanew est-ce que moom li muy joxe yaa ngi koy joxe Sénégal a metti am na ñoo xam dañuy mer rek duñ kontaan ilaa yawmi diin xëy di mer rek nit ñi séddale nag yi ngay mer ñaar ñu yàlla boole ñuy ànd nga xool di commentaire bu ñaaw mais li am solo rek mooy booy def lu baax doo gestu ci gannaaw parce que tey kirang 11h ci suba ba léegi nga jox ko nag
jox ko yàpp jox ko saaku ceeb jox ko diwlin kooku bu ko jëlee moom xam na kii fi mu ko fekk ak li mu ko jëriñ kooku xam na ko kon loolu mooy l'essentiel bi mais yeneen wax yi ci àll bi yëpp amul solo. mais yow sa digganteeg Aziz ku ne kenn weranteetu ko ñu fort yu béy ne may na la terrain bu jar 15 millions. ku garaaw a ngi nii waaw mais xam nga terrain boobu li ko waral mooy man am naa kër ca Dakar am ko ca Kébémer aw ma woon kër Tivaouane mais am naa kër Dakar am naa ko Kébémer bi nu ñëwee di gàmm si mu ne ma su ma sañoon da ngay dëkk ak man parce que mënoo maa sori am naa fii terrain buy jar 15 millions da ngay ñëw ma may la ko nga tabax ko man nag doo ma may terrain di ma tabaxal kenn du ma may terrain di ma tabaxal man kenn du ma yóbbaale te su taxawul woon jël terrain boobu may ma ko du man mag koy ñaan waaye moo xool ba mu neex ko mu ne ma may naa la terrain bii di jar 15 millions nga tabax ko man tam ma jël sama xaalis tabax ko. xanaa du dëggal li gars yi wax rek ci commentaire yi oustaz moom ku am xaalis rek lay àndal. du ànd ak ku ñàkk. man parce que man damaa ñàkk. man man ëw ma. waaw d'accord. mais ci gis-gis. comme fi ñu ko considéré ak fi ñuy waxee ñoom. ma fekk si leen ci. xam nga man moom du ma delloo avance. léegi nag terrain bi. tabax naa ko. mais dama ciy def code. ba déwén ak jàmm bu ñu yàlla defee ñun ñëpp ñu gàmm si waat